yéen nag nii sëñ Muntaqa ak sëñ Saalix mi taxawee ngeen di ay xaleel ñu fas yéene jaarale ci yoon wi yoon wu rafet wi du yoon wi nga xam ne moom la alxuraan tëral te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko mbindee fii dëkk bi nga xam ne mooy Touba dëkku barke la dëkku ngërëmal yàlla dëkku yërmande la suuf soo nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu te dënn fa suuf si takkal nañ ko garaat boo xam ne benn rek la ci leeru Touba kon jëmm joo xam ne fu mu teg tànkam rek garaat lay doon ca suuf sa ba yowmal xiyaam fu mu tëdd barkeb suuf soosa ku fa nekk am nga tawfiix am nga xéewal boo xam ne yàlla la ko jagleel ci leeru Touba kon képp ku fa yeewoo nga xam sa bopp yéen nag nii sëñ Muntaqa ak sëñ Saalix mi taxawee leeru Touba ngeen di ay xaleel ñu fas yéene jaarale ci yoon wi yoon wu rafet wi du yoon wi nga xam ne moom la alxuraan tëral te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko mbindee fii ci leeru Touba